day wax ci dog bi nuy mucc ci ñi paluk àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne woroomi doole la ñu amut ak ragal yàlla. ñene boo dee xool téere bi tudd Shuduurul Adkaar te Cheikh Sidiya def ko wax na ca ne boo bëggee mucc say noon day na nga taxooj ayaatu najaati asabhu des na ko wax almunjiyaatu sabho fexeel ba suba ngoon gu ne nga jàng leen daañu ko andi ci kanam nag nga dégg bu soobee yàlla. ba tey nee na bu fekkee ne fexe nga ba juróom-ñaari fan yu tegaloo te nga tàmbalee ko alxames bu ci nekk rek ci suba ak ngoon nga wax xasbiyallahul xasiibu juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-yaar kon day da nga mucc ci ayu say noon ak ayu ña lay añaane. ku taxaw ci kanam koo ragal ayam daal moo xam di nit ku ñëwee yàlla moo xam day aw rab bu fàdd mbaa leneen loo ragal ayam rek nga taxaw ci kanamam jàng allahu rabbuna jooju bi fi mu yem rek daal di mucc ci ayam insha allah. allahu rabbuna wa rabbukum lana amaluna wa lakumoo amalukum la xujjata baynana wa baynakum. ba tey jële nañ ci Cheikh Sidiya mu ne boo taxawee ci kanam sab noonu mbaa borom doole juróom yàlla daal di wax baat yi tàmbalee taxazastu bi dil xizzati wal jabarut ba ci wa tawakkaltu xalal waahidil qahaar boo ko waxee daal tifli yetti yoon xamal ne waajoo jël lu mu jàgg-jàgg la nga bëgg rek lay wax waaye du waxu ay. koo ragal mu def la dara boo taxawee fi kanam wax atfa'tu ghadabaka bi laa ilaha illallahu faaw rek nga mucc ci ayam. ko ragal ayam daal taxawal fi kanamam rek wax baat yi daal di mucc ci ayam yàlla faj say soxla it. ba tey nee na boo gisee koo xam ne daal ragal nga ay bàyyi ko ci moom jëm si ci yow nga bëgg yàlla musal la ca neel inna allaha huwa allazi laysa kamithlihi shay'un wa huwa al-waahidul qahhaar boo ko waxee rek yàlla mën na laa musal ca ay kookee nga ragal aw ayam. ba tey nee na Cheikh Sidiya wax na ne boo gisee sab noonu te bëgg yàlla musal la ca waxal allahu akbar min jamihi ma axaafu wa ahdar ñetti yoon teg li tàmbale allahumma inni adra'u bika ba ci wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. boo ko defee rek yàlla mën na la caa musal ba sa noon boobee du la mën a lor ci genn wet. mais boo déggee ne am na sab noon boo xam ne mi ngi lay fexeel aw ay fexeel ba daal di wax rek ñaan gi tàmbalee ci allahumma kfini mu'nata fulaanin ba ci wala ilaha ghayruka mooy yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu diw ak ña ànd ak moom di ko fexeele moo xam nit lañu moo xam jinne lañu mu ma ci kenn mënal dara yow kat yow laa jàpp ngay sama dëkkandoo yow nag ku dëkk yow nga aar ko fat ko yaay boroom tagg wu réew yi yow rek yaa mën a tagg sa bopp yow rek yaa di bóor. nee na booy jihaad ak ab noon moo xam yéefar la moo xam beneen la jàngal ñaan gi tàmbalee ci allahumma afriq alayna sabran ba ci innaka ala kulli shay'in qadir. ne boo dee xool téere an-Nurayni wax na ca ne buri àdduna yi boo bëggee yàlla musal la ci ñoom da nga leen di ñaanal aw yiw maanaam ñaanal leen yàlla jubal leen te awali leen ci fa mu bëgg moom yàlla ñu amul maandu ci ni ñuy jëflanteeg ñoo ñilif. bu ko defee nag daxaa lahum ak daxaa alayhim daa wuute daxaa bu ci laam toppee rek mooy ñaanal ko aw yiw bu ci xalaa toppee nag mooy ñaanal ko musiba. foo wax ne buuri àdduna yi
boo leen dee ñaanal aw yiw yàlla dalay wërsëgale seen njekk maanaam jàmm rek ak njekk mooy dox sa diggante ak ñoom waaye boo leen dee ñaanal musiba nag moom boo leen dee ñaanal musiba day mel ne yàlla dalay wan seenu ñàkk maandu waaye nag bu dee buuru àdduna bu dëng te nga di ko ñaanal danga koy ñaanal ci suuf ci sekkare ci wéet te ba yëkkati ñaan nga ñu di ko dégg ndax su ko yëgee ne ndax soo ko lee ñaanal muy dégg nit ñuy dégg day jàpp ne kon yow danga koy tagg bëgg mu yàgg fi mel ne deful génn dëng man naam sax loolu gën koo xiirtal ci tooñ jaami yàlla yi ba tey boo bëggee yàlla musal la ci ayu buri àdduna yi da ngay tuub tuub gu sell dellu ci yàlla ndax li ëpp ci li la buur yi def yow ci sa bopp yaa tooñ yàlla yàlla jël buuri àdduna yi xabtal leen ci sa kaw loolu nag kon boo tuubee tuub gu sell rek yàlla mën laa musal ci seenu ay yonante bi daa nett li wax yàlla sama boroom day wax ne man maay buur ñi ñu tuddi ay buur maa leen di wëlbati maa yore seeni xol di wëlbati seeni xol su ma gisee nag sama jaam ñi ñu di ma topp topp gu rafet damay daal def yërmande ci xol yi buuri àdduna yi ñu yërëm leen aw ak ñoom ci maandu waaye nag bu ma gisee sama jaam ñi ñu may mooy rekk damay daal di wëlbati xoli buur yi ñu ñàkk yërmande ci ñoom di leen teg ay wu ne ak musiba mu ne nga xam ne kon jaami yàlla yi nañu fexe rekk ba jagal seen digganteeg seen boroom bu ñu jagalee seen digganteeg seen boroom rekk yàlla jagal seen digganteeg buuri àdduna yi waaye nag bu ñu dee mooy yàlla rekk yàlla ci boppam mooy ñagasal xoli buuri àdduna yi ñu daal di ñàkk yërmande ci doomi aadama yi mu ne kon nag bu ngeen gisee ci seen buuri àdduna lu leen neexut bu leen jéem a bëreeg ñoom da ngeen di dellu ci yàlla tuubal yàlla rekk yàlla daal di def yërmande ci buuri àdduna ya ñu am ak yéen jàmm ak yërmande qaala wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kama takoonoona na ngeen nekk rekk yu wallaa la def fi fale aleykum ci yéen nu ngeen mel rekk la yàlla yi def seeni buuri àdduna mel na bu ngeen nangoo topp aw ci yoon yàlla def seen buuri àdduna ñuy ñu jub ñu aw ci yoon yërëm leen bañ leen a tooñ waaye nag bu ngeen dee mooy rekk yàlla def buuri àdduna yi nekk ji ñu jàgg-jàgg ñu ñàkk yërmaande ci seen kaw wa yuqaal def na wax amaalukum seeni jëf xummaalukum ñoo di seeni jaraaf waaw loolu waxin wu gàtt la maanaam jëf yi doomi aadama yi jëf rek moo xam dafa jub moo xam dafa dëng noonu la seeni jaraaf maanaam seeni buuri àdduna di mel bu nit ñi jubee tey jubal seeni buuri àdduna itam jub tey jubal waaye bu nit ñi dëngee tey dëngal ba tey buuri àdduna it yàlla def leen ñuy dëng ak a dëngal ak a tooñ rekk jaali yàlla yi daa njëkk wax ne bokk na ci li tax nga mucc ci buuri àdduna yi nga bañ leen dimbale ci tooñ gi ñi tooñ ak dëng gañ dëng nga bañ leen caa dimbale lu mu tuuti tuuti ndax yonent bi nee na ku fekk boroom doole jërëgalu yàlla nga dimbale ko ci tooñ ga muy def yàlla di ko wëlbati xabtal ko ci sa kaw mu ne it ku bëgg lu neex waroom doole yooyu ragalul yàlla ku bëgg lu leen neex ba tax ngay def lu naqari yàlla mbaa nga di ko wax
yàlla dalay mere ba noppi itam wëlbati leen ñoom itam ñu mere la nga daal di boole merum yàlla ak seen mer ñoom ñooñu mu ne nag ni alquran waxe rek pexe mu bon ku koy fexe ku ne ci boppam rek lay dellu si bokk na ci li tax nga mucc ci ayu buuri àdduna yi taqoo jàpp ak julli nee nañu yàlla waxal na Muusaa ni ko soo ragalee ayu benn buur rek dalal di jàpp julli te wax sa waa kër ñu def noonu ñoom it ndax xoos jàpp rek yaa ngi ci kaaraangeel yàlla loo ragaloon du agsi dafa tollu woon ci dog bi nga xam ne ci la lay waxee ñaan yi ngay ñaan ndax yàlla musal la ci waroom doole yi ñeme yàlla di tooñ rekk jaami yàlla yi moo xam dañu di ñu falu nguur moo xam bu ñu falu nguur ñaan gi nag moom daa xaw a gudd ndax mu nga tàmbalee ci ba mu ne wayu kusiru min xawli tam yu bari la wax allahumma inni a'udhu bika min sharri fulaanin joojee ba ci xajirun ji genn ñaan rekk la mu ne nag nga di ko bari la ñaane ndax yàlla musal la ci ñu mel noonu fekkee da ngaa ragal ku am doole ku la lor mbaa rab yu fàdd nga ragal ñu gaañ la booy génn sa kër ngay jàng fatiha teg ca kursi yu teg ca inna ansalnaahu teg ca li ilaafi quraysh teg ca qul huwallahu ahad teg ca fàllaxi naas yi ba noppi nag bari la tudd yàlla ci sa làmmiñ te bari koo fàttali ko ci sa xol